alors mbokk yi comme ni ngeen ko gisee ñu ngi fii ci Kër Massar village ñëw si benn tool boo xam ne fekk nañ fi benn ndaanaan boo xam ne xam-xamam dafa jëm ci wàllu garab gàncax geeg yu noonu bala ñu see sori dañ koy bàyyi mu présenté wu wax ñu moom mooy kan ak xam-xam bi nga xam ne nii làmboo na ko sëñ bi salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. mën nañu xam tur beeg sant bi. waaw maa ngi tudd Abdoul Aziz Dabakh Dieng dëkk Kër Massar di yëngatu si mbay. alors Abdoul Aziz Dieng bala ñoo xuus ci nga wax ñu garab yeeg benn bu nekk nu mu tudd yooyu est-ce que mën nga ñoo wax sa parcours fan nga jaar fan nga jàngee ak ban formation nga suivre. bon en tout cas maa ngi jàngee sama parcours élémentaire Massar Dieng laa ko defee après ma amee sama entrée en sixième ak sama certificat si lañ ma orienté CM Kër Massar village moo nekk si Kër Massar village bi ñu nekk première promotion bi après alhamdulilah. ñu validé suñu année yëpp am suñu BFM yàlla def ñu orienté ñu zone de recasement mais parcours bi ba may nekk zone lycée collège même élémentaire fekk daan nañu àndal suñu parents yi di dem tool amour gàncax bi di dund di ñu dugg ñu dem di am ay xaritu béykat buñ jàngiwul sax da dem tool yi ba ma demee collège aussi nag sama xel commencé si di tourner naan su ma paree moom sama jàng moom béykat lay doon. parce que jamono boobu xaw ma ne sax luy agronomie bi nga xam ne def naa ko à l'université après BFM bi fekk dañ def ay recherche ñu xam ne tey balaa ngaa def ay étude agronomique faaw nga am la bac S bac scientifique yàlla def ni ñu ne ñun moom lu mu mënti demee dinañ jëm am ku ma la bac scientifique ñu def le tout ba nga xam ne am nañ moyen bu baax BFM am sunu BFM ñu orienté ñu lycée zone de recasement seconde S. alhamdulilah fa laa defee sama parcours ba am sama baccalauréat scientifique série S2 par la suite après avant orientation yi si la ñu wax sama yaay école orientation yi campus ubbi na donc dañoo war a def suñu choix pour dem jàng université ba choix yi commencé di tàmbali rek la moom fekk amoon na sama orientation daal di jël université daal di choisir formation agronomique avant validation yi ma wax sama yaay ne choisir naa nangam mu ne ma loolu boo ëllëgee loolu liggéey ma ne bon pour faire simple si agronomie mënu ma ko expliquer kii ma ne nag yaay man na souvent loolu si tool béykat yi la ñuy gën a liggéey mu ne yee tool yi amul dara amul tool yi mënoo fay xëy di arrosé di nangam di kii après bon si lañ ko gën a expliquer jaar kay yaatal ne agro bi nekkul si domaine tool yi kese finalement mu nangu après yàlla def si la ñu orienté fekk choisir na agrotic mu nekk université Sine Saloum muy application des nouvelles technologies de l'information et de la communication sur les systèmes de production agricole mooy dañuy xarañte fi bees parce que informaticien la en même temps agronome donc di jël xam-xam si domaine informatique si domaine TIC di ko appliquer si système production agricole donc parcours boobu laa def yàlla def ma am sama diplôme à l'université ma pare bëggoon def master agro mais amagul woon donc ma lancé directement si monde emploi par la suite c'est la déposé pour liggéey ISRA si leen ma jël au niveau du centre de développement pour l'horticulture ñu yóbbu ma nekk Sangal bi nga xam ne CDS bu Sangalkam di fa formateur la parce que ba may nekk deuxième année c'est la mettre en place sama entreprise tuddee ko woon Ngembe agro business di def ay intervention agricole di def ay prestation de service donc di accompagner wàll yenn producteurs ba ma paree tamit di continuer di defaale ay formation di former ay jeunes si domaine production horticole waaw mais maintenant maa ngi samay activité conseil agricole sama périmètre yi yenn yi ok ba pare tamit di liggéeyaale fee di CDS bu Sangalkam. d'accord alors ñu gis ne agronomie du métier boo xam ne nii population bi maîtriser nañ ko bu baax te yow lan ngay mën a wax jeunesse bi wala parents yi ci filière boobu noonu. waaw parce que li may wax souvent rek mooy boo demee si dëkk yi nga xam ne ñoom la ñuy wax les pays développés wala les pays très riches. ñoom xam nañ njëriñu secteur agricole parce que bu ne secteur agricole kese du mbay kese sàmm si la bokk pêche si la bokk parce que c'est un tout ab système la waaw ndax di nga gis yenn saa ku def pisciculture utiliser wàlla ndox boobu noonu di si arroser ay plants bu fekkee agriculture bio lay def kon xam nga système bi la mais li ñu war a xam mooy dëkk mënoo dem kanam tant que li ngay dundee tamit amoo li ñu tuddee sécurité alimentaire. waaye sécurité alimentaire dëkk buy importer mënul la assurer sécurité alimentaire li koy firndeel rek mooy ñaari dëkk xeex nañ jamono ji passé ba léegi ñu ngi xeex muy Ukraine ak Russie li tax di yeneen dëkk am problème mooy lan mooy secteur agricole dafa am doole
ñeneen la ñoom seen production annuelle mën a dundal 600 millions d'habitants par année kon xam nga ñaari dëkk yooyu tamit am nañ doole am na fu ñu toll ci secteur bi. boo demee France idem boo demee Amérique latine idem seen secteur agricole dafa avancé ndax soo demee aussi Allemagne si industrialisation dañu avancé mais si domaine agriculture dañu avancé kon fii il faut que ñu wan leen des modèles il faut état accompagner des agronomes ñu réussir si système bi. ci wàllu accompagnement boobu état formé na leen ba ngeen génn est-ce pour l'instant jotulum ngeen am suivi wala même bu ngeen ko amul aussi est-ce que yéen xalaat ngeen ne autosuffisance boobu ñuy wax yéen ak xam-xam bi ngeen yor bi bu leen état subventionné di ngeen war a mën a atteindre autosuffisance boobu nga xam ne Sénégal depuis des années ñu ngi koy wax mais jusqu'à présent dafa des. waaw loolu moom souvent dama siy waxtaan ak ñi nga xam ne du ma leen tuddee sax dama leen former mais ñi nga xam ne damay nekk ak ñoom ñu nekk ay amoureux si secteur bi damay leen souvent man c'est vrai que formé wu nañ ba génn am nañ suñuy compétence war nañoo mën a liggéey gis ñu accompagnement mais man du ma xaar. nooy def waaw. tey jii c'est vrai que fu nekk wër naa ko nga ne da ngay ut ay périmètres fooy tool pour louer tool pour aal kenn aaleetul tool. waaw suuf tamit yombatul Sénégal. kenn aaleetul tool am na ñu am seen suuf aalewuñu loué wuñu liggéeyuñu ko am na ñu am seen suuf des terres arables aalewuñu loué wuñu liggéeyuñu ko te ku ko laal ñu yëngatu donc loolu ñu ne Afrique instant bii nii 70% des terres arables Afrique lañ nekk. terre boo déggee terre arabe mooy terre bi nga xam ne tey mën nga see bay te am na lépp li nga xam ne mooy éléments yi nga xam ne moom la gàncax yi soxla Afrique lañ nekk mais am na ñu toog seen hectares liggéeyuñu ko man wax naa la souvent ne la man bu ma amee 1 hectare de terre mu am ndox en 1 an mun naa créer un emploi en 1 an koo xam ne mën na nekk permanent muy fayee ko weer bu dee ma koy fay weer bu dee parce que si liggéey bi lay doon naa am terre. am ndox kese mais ba ma ko amulee ba mu ñëwee dama xool abbu am périmètre ma commencé exploiter c'est vrai que pare nga à l'université amatoo bourse ma toog benn temps amuma liggéey il faut ma créer dara pour ma am ay source de revenu si la créer périmètre bi nii alhamdulilah lépp lu bëri lu mu fiy def maa ngi koy jaay. d'accord ñu wax sax ci périmètre bi bi mu fi ñëwee fekk nañ fi ay différentes façons ay garab gàncax yoo xam ne man c'est la première fois sax ma gis fi est-ce que mën nga ñu wax exactement fii nii yan façon garab ñoo fi nekk ak garab bu nekk quelques bienfaits yoo xam ne ni dina amal njëriñ askan wi. waaw parce que fii nii boo xoolee ñetti façon li nga xam ne mooy en général laa fi dugal mooy ay li ñuy tuddee plante aromatique yi. plante aromatique mooy yi nga xam ne dañ koy utiliser parce que dañoo am ay goût am ay saveurs yu neex am ay parfum yooyu bokk na ci thym bokk na ci origan bokk na ci mélisse bokk na ci sauge bokk na ci lavande parfum lavande bi ngay dégg lavande da nga koy bay. est-ce que non scientifique yu dana xam nga seen i tur ci kàllaame olof bi parce que des fois aussi nit ñu lay suivre ñi ñoom mën ngaa wax mélisse wala nga wax yeneen genre garab ci non scientifique bi ñoom ñu ñàkkaa bañ a xam ba tax na bienfait yi ngi ci wax yi day tax du ñu ko xamati or que ñoom ñi ngi dëkk ak plante boobu est-ce que di nga leen mën a wax aussi turu wolof bi bu fekkee am na ci garab boobu. waaw léegi nag foofu nag mooy problème bi ndaxte xam nga sénégalais xam nga salade bi ngay lekk salade bi sax amul turu wolof te salade bi sax tuddul salade. salade plat la li ñuy tuddee salade loolu laitue lu tudd laitue te laitue tubaab la mais salade plat la. yenn saa nga def sa salade de fruits yenn saa mën nga salade de laitue mooy salade bi yenn saa mën nga def sa salade d'épinard beneen gàncax la ba nga xam ne man dama koy produire ñu dañ koy jaay mais salade du gàncax bi ngay tuddee salade boobu laitue la tudd mais amul turu olof lu tax amul turu olof parce que baaxewu fi du cosaanam gerte fi du cosaanam mais daf fi yàgg ba utal nañ ko tur gerte tur olof muy tuy gerte mais arachide la mboq. cosaanu fi wante indi nañ ko fi yàgg na fi utal nañ ko tur parce que dañu siy liggéey lu bëri mais salade ñi koy consommer dañoo bëriwul moo tax tamit orienté wuñu si utal ko tur olof maa ngi lay wax sànq si basilic africain bi muy zaatar bi en naar yi da koy tuddee zaxtar ñag yi da koy tuddee caayo mais amul tur olof te am na ñoo xam sax xamuñu ko fii man na lay def mooy bu may vulgariser damay dem je les présente le produit damay génne ay résultats génne ay vidéos yi nga xam tubaab bi ñooy wax ñu xam. mais thym bi aussi noonu amul turu olof parce que gars yi ñu bëri xamuñu ko yëpp yi si des yëpp plante aromatique yi su bëri amul turu olof fii parce que xamuñu ko xanaa ma bàyyi la yow tamit nga jéem a créer ay turu olof rek après incha allah. ok waaw léegi nag am na ba sànq yii nga fi wax nii. garab yii nii
ak yii nii ñoom comme nee nga te aussi dëkkuñ nekkul na fii lañ cosaanoo est-ce que tey wàllu semence bi dina doon loo xam ne day jafe ak événement bi ak climat bi nga xam ni natt nañ ko fii ci Afrique est-ce que duñu am problème pour pousser. waaw foofu tamit beneen problème la ndaxte ñun suñu climat bi tamit daf ñuy jouer ay tour ndax lu mel ni thym bi pour mu mën a monter en graine dafa am température yu mu soxla te température dafa baax te ñun Sénégal fii nii amuñu baaxee ñu di am température yu toll noonu suñu température sax bu wàccee ba wàccee souvent sax ay 19 degré 18 yooyu lay yem mais ñun salade bi laitue bi moom mën nay monter en graine parce que température boobu optimum toll na si entre 18 ma nee naa la 18 25 degré donc bu am na période yu nga xam ne tey bu seddee yenn sedd yi mën na monter en graine waaw. naa peut-être mën naa beneen sama beneen périmètre bi di nga gis yoo xam ne salade yoo xam ne ils sont montés en graine ba ma nekkee xale nekkoon collège daan naa am salade suñu kër parce que sama yaay loolu lay jaay daan naa jël yenn salade yi def ko si benn côté di ko arrosé ba mu monté en graine ma récupéré waat graine yooyu aw moon sax boobu luy notion agro luy doolu damaa gis bu monté en graine la ma jël ko buraayee ko rek récupéré graine yi rek daal koy saawaat mu génnaat mu ñu continuer di kii mais température bi moo tax mënuñu am graine donc graine yi dañ koy jëndi si yenn entreprise yi jaay ay Tropicasem ay Niayes Saro foofu la ñuy faral c'est pas faire publicité mais foofu la ñuy faral di jëndee semence yi. D'accord. Alors léegi lan moo nekkoon sa mot de la fin ak ban message ngay lancer à l'endroit de l'État yéen bi nga xam ni formé na leen ba pare. bëgg leen a bàyyi noonu day dem ak sa moromu ndaw ñi nga xam ni ñoom bëgg am nañ amuuru mbay ban message nga leen di lancer. waaw sama message moom ma ko gën a appuyer suñu autorité étatique yi mooy ñoom dañuy wax autosuffisance en riz ci ceeb bi di wax autosuffisance alimentaire di wax nangam ak nangam ñu ngi wax ci soble bi ñu ngi wax ci pomme de terre bi ñu ngi wax ci tomate bi mais tomate bi du bay boppam te suñu maraîchers yi tey jii da ngay c'est vrai que da ngay def activité di accompagner di jàppale ñenn ñi ci ay xam-xam pour yu ñuy utiliser mais pour li ñuy dem di conseiller ji pourquoi pas ñu utal ñu ay espace les jeunes formés am na ñu génne ISFAR am na ñu génne ENSA am na ñu génne USAID am na ñu génne UGB ñoo xam ne soxla ñu bon particulièrement soxlawuma dara lu dul am terre arable am ndox leneen li ma débrouiller je vais me créer quelque chose ñi nga xam ne ce sont des milliardaires ci secteur agricole bi ils ont commencé avec peu de moyens nee naa la mën naa la ne Aliko Dangote mu ngi dugg ci secteur bi Bill Gates mu ngi ci secteur bi le plus grand détenteur de terres agricoles aux États-Unis Bill Gates la Bill Gates milliardaire la lu tax mu dugg ci agro récemment parce que gis na opportunité yi Aliko Dangote fi mu toll nii le plus grand exploitant de tomates transformateur Aliko Dangote la il est milliardaire lu tax mu dugg ci secteur parce que gis na li ci nekk pourquoi pas Sénégal lu ñu def loolu. alors yéen ndaw ñi aussi bu ñu xoolee bu ngeen bëggee concentré wu ñëw biir Dakar bëgg wax da ngeen bëgg suuf wala genre ku ne xam ne Dakar déjà dafa xat est-ce que xalaat ngeen aussi génn dem au fin fond du Sénégal par exemple ay Jolof ay Saloum yuy noonu pour mën fa am espace bu yaatu pour mën a bay est-ce que jot ngeen ci aussi def ay démarches parce que Dakar xat na. xam nga boobu tamit beneen affaire la ndax man c'est vrai que ba ma pare yàggul xale la mais def naa wër naa zone yi nekk donc zone yi bay maraîchage grande culture céréales yu bëri dem naa fa alhamdulilah mais problème bi mooy soo bayee nekkul yaa koy yenu di dem oto moo koy teg yóbbu la marché mais bu ma demee zone bu nga xam ne tey amul route boutimée amul yoon amul benn oto bu mën a ñëw jël sa bagage yóbbu ko te mënoo ko teg sa saret di yóbbu di ñëwaat di yóbbuwaat boo demee si beneen zone mais aussi tamit man su ma bayee dara damay xool marché d'approvisionnement bu gën a jege pour mu écouler sama produit laata may xool marché bi gën a sori am na zone yoo nga xam ne tey marché bi jegewul donc ndox bi tamit benn facteur limitant la xam naa un jour dinañ si waxtaan mooy loo kuy wax mbay wax ndox boo demee zone bi nga xam ne tey nappe bi mu ngi nekk ay dafa sori te amoo ay moyens comme sama genre yi mënoo fa dem di bëgg gas ay forage 200 mètres forage 100 mètres. D'accord léegi lan mooy doon sa mot de la fin. waaw di leen remercier ci déplacement bi parce que c'est vrai que c'est pas la première fois parce que defoon naa une formation bi nga xam ne sama bootcamp bi alhamdulilah di remercier tamit de passage waa KM Info seen administration ak yéen ñëpp ñëwoon nañ couvrir que sans laaj ma dara à travers tonton Mbaye ak ñeneen donc bii suñu première la mais góob dinañ am fii parce que war nañoo mën a liggéey parce que il faut ñu wax secteur bi ban njariñ la am ci secteur agricole sénégalaise bi. bañ njëriñ la am ci économie bi ndax bu suñu xale yi jeunes yi liggéeyee suñu secteur économique avancé bañ njëriñ la am aussi ci dans toute sa globalité pour le Sénégal
parce que bëgg nañ dem à un moment donné ñu ne Sénégal tamit pôle la parce que koo xam Sénégal muy ISRA di suñu institut agricole yi ay référence lañ si Afrique de l'Ouest waaw ay référence lañ mais aussi tamit bëgg nañ aussi mu nekk lu effectif ñuy gis production bi ñuy gis jeunes yi di si génn di si am liggéey di si mën a mënal seen bopp ak seen njaboot yi. donc lii mooy thym non scientifique am ne Thymis virgalis mooy thym. jigéen ñi nag daa am beneen façon bu ñu leen di jaayee dinañ ko tuddee naan thym bu tooy mais boobu du thym bokkuñu sax boobu anet lañ koy tuddee biim nag mooy thym quoi. waaw bii nag la ñuy wax chose officinale moom tamit say plante aromatique la bokk ñu ngi koy jéem a produire fii dañ koy utiliser si togg mais aussi tamit li si gën a am solo mooy si domaine thérapeutique mooy li muy faj li mu mën a faj ci nit ak prévention yi mu mën a def si nit. waaye lu mel ni ay problème surtout jigéen ñi seen problème hormonal yi seen cycle menstruel yi douleurs yi ñu am au niveau de leur ventre mën na ko prévenir mën na leen soigner. lu mel ni tamit ay migraine donc ñoom tamit dañuy am lu bëri ay migraine donc chose bi mën na avec ces infusions wala tisanes yi donc dina mën a faj wala mu prévenir seen migraine yi ñu am migraine moom ay métti bopp lay def souvent di yokk tamit seen température yaram donc boobu noonu lii bisaab la bisaab bi nag gars yi fii bisaab boo demee Dakar bisaab chinois lañ koy wax wante zone boobu lay jógee zone Corée Japon Chine. bisaab bu neex la mais moo dàq suñu bos bi parce que moo ëpp acidité moo gën a neex a togg te moo ëpp goût quoi vraiment donc dañoo nekk en phase production di def ay multiplication di ko boutir di ko multiplier. donc lii origan la moom moo nekk si ado bii nii moom lañ nekk tamit phase production moom tamit si plante aromatique la bokk daal neex trop si togg gars yi nañ ko def si togg si sauce am na ñu koy utiliser tamit si jus mais aussi tamit am na ñoo xam ne da nga koy def si ay tisane. moom tamit daa am ay c'est vrai que neex na si togg bi mais tamit si ay bienfaits thérapeutiques am tamit c'est assez significatif donc moom souvent gars yi dañ koy jël ñun di ko booleeg thym bi di si def ay tisane donc dafa baax si ay migraine moom tamit beneen bi aussi si soj dafa moom tisane am ak thym moom vraiment en 24 heures sëqat boo mënta am bu yàggoon si yow moom vraiment nga tàggoo ak moom. non sëqët mu nekk tout quoi tout boo nga xam ne tey bu ne nag poussière waa am na ñoo xam ne bu ñu grippé day ànd ak sëqët am na ñoo xam ne bu ñu sojee tamit day booleeg tisaleeg yooyu noonu mais tisanam ak thym donc vraiment en 48 heures maximum 24 heures minimum da ngay soulager wu waaw. mais aussi tamit ñoom dañuy prévenir cancer du côlon ay cancer du col de l'utérus moom mook thym bi waaw. il faut ñu xam ne parce que posologie bi moom mooy ni ñu defee tisane bi aussi nekk nag daa am ay orientation ak nit ku nekk antécédent yi mu am si wér-gu-yaramam am na ñoo xam ne dañoo am diabète am na ñoo xam ne dañoo am ay hypertension am na ñoo xam ne dañoo am hypotension parce que duñu wax rek ne kii dafa am tension dafa kii donc ñaar la tension bi yëg bi mooy hypertension ak tension bi wàcc bi mooy hypotension waaw. c'est les individus yi nga xam ne dañoo am hypotension moo la war a leen jox ay yenn gàncax yi nga xam ne wala yenn traitement yi nga xam ne ay hypotensible lañ ku tension di wàcc waroo ko jox traitement ba nga xam ne hypotensible day wàcce tension kooku da nga koy escanté da nga koy rey koo xam ne tamit dafa am day am hypertension tension day faral di yëg muy am ay xam nga muy parce que tension bu yëg tamit beneen affaire la tension bu wàcc sax moo gën a neex a gérer que tension bu yëg waaw effectivement. am na yoo xam ne surtout basilic simple mooy ngun-ngun parce que fii dañoo am ñaari basilic dañoo am basilic africain moom laa doon wax tonton Mbaye moom ñag yi di ko wax caayo arabe yi di ko wax zaxtar waaw mais non français am ñu koy wax basilic africain non scientifique am nag mooy Ocimum gratissimum waaw moom xam naa émission boppam la waaw pour élargir parce que li mu lamb beneen affaire la. waaw li mu làmboo moom beneen affaire la am na nga si périmètre bi donc fii lépp bio la amul dara nag luy xam ne dafay am traitement chimique tout est organique waaw tout est organique waaw. ok bii nag moom tamit moom mooy Milis officinalis moom tamit si plante aromatique la bokk wante li may waxaat rek mook ñeneen ñu ñoo bokk tamit dañu am ay vertus thérapeutiques
moom nag si li mu gën a kii mooy sur les problèmes de ballonnement moom day soulager ballonnement aussi tisaanam wala infusion am tamit dafa baax si ñi nga xam ne day nekk si ay état d'anxiété souvent wala état de stress le plus souvent tisaanam moom vraiment apaisant la vraiment apaisant la aussi day soulager li nga xam ne mooy ballonnement te ballonnement moom ku ko xam ni mooy bokk na si ndeyu feebar yeneen yëpp parce que boo amee ballonnement am na ay probabilité yu bëri yi nga xam ne war nga kaa mën a amee ay problème intestin wala problème rénal wala problème yi cardiovasculaire parce que xam nga su ballonnement moom si lu féete sunu biir bi moom vraiment lépp moom fa la ñu lié moom ku jàng physiologie animale moom li nga xam ni biir moom vraiment lieu de rencontre la si lépp li nga xam ne sunu yaram moom lay dundee donc bii mooy Melis officinalis moom tamit njëriñam tamit ci ay jus neex na trop parce que jigéen ñi dañ koy utiliser ci jus ci sauce mais li ma gën a soxal mooy problème li mu mën a faj ci nit te du la indil benn gàllankoor par rapport ak yeneen garab yi ñu naan mu faj ñu wante faj bi benn instant la moom da lay soulager parfaitement. léegi la mooy différence ci présence bii nga waxoon day am ci day dindi affaire stress nit ak bële aussi day dindi stress la mooy seen différence. bu non teint bi parce que teint bi li mu làmboo dañaa bëri xam nga ku si nekk rek ñoom mënuñu ne lii parce que man su mes résultats de recherche yëpp nekkul dama koy jëlee fi nga xam ne ay sites yoo xam ne ku neex waay publier man fi ñuy dem di def seen documentation mooy sites yi nga xam ne site de publication scientifique mooy yoo nga xam ne tey ay defam ay essais cliniques dañoo am yoo xam ne ay laboratoire yoo xam ne ñoom dañoo jug am seen sujet def ay études yi nag nekkul du benn at du ñaari at ba pare ñu génne seen résultats de publication mais bu fekkee teint bi c'est peut-être ñun li ñu xam si résultats yi mooy li nga xam ne jël nañ ko ñu am seen objectivité boo xam ne moom la ñu bëgg xam bu ñu ko amee rek ñu xam ne am na loolu léegi bu fekkee teint bi moom li mu làmboo dafa bëri xam ñun dañuy wax souvent si problème mu faj la en rhume affaire yooyu noonu mais si domaine dermatique mooy ñi nga xam ne dañoo defar ay diw affaire yooyu noonu moom tamit xam nga dafa am lu ñuy tuddee ay antioxydant yooyu mbir moomu suñu yaram moom mooy faral di inhiber action lu ñuy tuddee les radicaux libres moom suñu yaram la nekk loolu mooy tax ñuy gaaw màgget parce que radicaux libres donc bii lañ doon wax sànq di wax ci basilic bi moom la français di wax basilic africain moom nag bokkut ak basilic simple bi ñun ci olof basilic simple bi moom la ñuy wax ngun-ngun mais bii c'est vrai que Sénégal fii baaxee ñu ko di ko gis wala ñu koy bay moo tax turu olofam daa amagul wante ñagi ñoom xam nañ ko bu baax surtout boo demee côté Togo Bénin ba Côte d'Ivoire ñoom ñu ngi koy boo demee côté Bénin ñu ngi koy tuddee caayo donc ay naar yi ñoom libanais ñu ngi koy tuddee zaxtar donc non scientifique am moom bon mooy aussi moom gratissimum moom tamit boo demee si ñag yi dañ koy togg ñoom si hôpital yi nga xam ne hôpital pédiatrique la mooy xale yi nga xam ne ils sont malnutris moom dañ leen koy defaral ay plat yu bëri yoo xam ne xale yi moom la ñuy dundee même ñi nga xam ne ñoo judd seen yaay tamit gën a àdduna ñoom tamit dañ leen defaral ay plat yu bëri yoo xam ne kon cela veut dire que am na ay bienfaits diététiques orientés pédiatrie waaw si xale yi mais njëriñ bi mu gën a am bi mu am ñu noté ko mooy tey bienfaits yu mu am si pour soj comme teint bi nu mu mel ñi am soj ñi sëqat wala ñi nga xam ne dañoo am tey ay recul si seen domaine seen yaram nu mu mën a amee doole. maanaam doole bi tey koo xam ne lu ko fëgg rek mu feebar. ah d'accord dafa fragile xam nga kooku li ñuy wax tubaab bi wax système immunitaire am dafa xaw a feebar donc kii am na njëriñ yu bëri xam naa après dinañ ko détaillé yoo xam ne am nañ ko parce que même ñi nga xam ne dañuy suivre samay publication récemment rek publié naa bienfait bi yëpp xam naa après dinañ def résumé ñu wax ci moom. mais dafa rafet. ah d'accord mooy ñu def comme genre pot. d'accord. parce que boo jëlee décoration bi nii souvent en forme daal mooy si ay barquette lañ koy def. waaw. décoré bu mu rafet comme ni ñuy def fraise bi comme ni ñuy def fraise gis ni jël donc day à état mûr te day après day rouge tuuti yaa ngi jël dagg ko nii teg ko noonu donc fruit bi moom ñoroon mais en forme grappe lay génne. li leen indiloon tey fii nga xam ne moom moo di ci Kër Massar village di waxtaan bi am na solo wax na fi wax aussi loo xam ne njëriñ la
kon boobu ba léegi ñu ngi koy wax biir Sénégal autosuffisance nit ñi di ko dégg fu nekk ceeb bi cher na légumes yi cher na te loolu lépp war nañoo mën a dépasser problème boobu noonu ginnaaw bi ñu formé suñu ndaw ba pare kon di jox dig daje mbokki Kër Massar Info ci beneen yoon ci beneen numéro nga xam ne dañuy jël garab bu nekk ñu yaatal ko dinañ leen ko toppal ak xam-xam bi mu yore comme ça ñu mën kaa jëriñoo jërë ngeen jëf.